bëgg a wax loo xam ne si ne mosuñu ko gis. xanaa xamoon ne gars yi dama ko mën a def. suñu gisee maa ngi soo bi ci suuf naag. nga ne baax na. maa la wax léegi dégg nga damaa am sama cax bu rëy. ndeysaan. te dama ko bëgg a cax gars yi ba xam cax bi ma cax gars yi mën nañu ko tekkee déet. ndeysaan. tey laa xam ne gars yi ay daan la yoon déet. bii cax ma lay cax. daa doon ñett yoo xam ne luy naaw la. luy naaw. luy naaw ñett. benn bi mi ngi tudd tan. tan. benn bi mi ngi tudd picc. picc. benn bi mi ngi tudd ramut. ramut. ramut sax picc picc ramut. tan picc ramut. xam nga am na ñoo xam ne nag tam ñu jaawale picc ak ramut. mais naa ko def pitax kon. naa def tan pitax ak ramut. maanaam par exemple tan juróom lay jar. pitax ñaar dërëm. fukki picc dërëm. dërëm. maa la wax lii. te maam bis tan juróom. picc ñaar pitax ñaar dërëm. waaw fukki picc juróom. fukki picc dërëm. fukki picc dërëm. fukki picc dërëm. ma picc yow mën na di. maa la wax lii. wallaay ndeysaan. te boo calculé loolu. da nga may indi loo xam ne 100 lay doon. maanaam téeméeri ñanaaw lay doon. téeméeri ñanaaw yoo xamante ne si ne boo ko encaissé ci xaalis téeméeri dërëm lay doon. téeméeri dërëm di indi téeméeri ñanaaw. waaw. te ña picc juróom nga koy maanaam da nga koy jox téeméeri ko dama jënd li ma téeméeri ñanaaw. téeméeri ñanaaw. picc na nga koy jëndee fukki picc dërëm. waaw. jënd benn pitax ñaar dërëm. waaw. jënd benn tan juróom. waaw maam loo mën di jënd nag ñett yooyu daal na ci am. waaye nag ma indi téeméeri ñanaaw ci sama téeméeri dërëm. loolu laa bëgg a cax askan wi tey ba xam ñoom nan lañ koy gisee. ah man de xaw ma ca dara ma. ngay xaw ma ko. dégg nga man maa leen ko cax tey. bu nu ko tekkee dinaa leen neexal. sa numéro nga may envoyé léegi. ma tàmbale la ci kër gi. waaye léegi. te fi mu toll nii ligne bi tijji nañ ko. waaw. képp koo xam ne si ne bëgg ngaa dugg ci biir émission bi participer ci biir émission bi ñuy def. waaw. muy tey mu Dakar Lancé mën ngaa woote ci 76. 496. 17 77. waaw. boo wootee léegi nga dugg ci biir émission bi. cax bii ma la cax su fekkee mën nga koo tekki nga tekki ko am naa yeneen cax yu ko dàq. waaye dama leen bàyyi benn bi waxal xam nga loo bëgg. maanaam émission bii ngeen di gis nii. waaw. Fata Ndiaye min fi doon wax léegi moo leen ko may. maa la wax lii de. moo leen ko aaware. maa la ko wax aaware la ko tubaab di wax. léegi dama bëgg nag. ah. yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor mbir. bëgg àdduna bépp jaay ci seen i bët. maa la ko wax dégg ko ak seen nopp dama bëgg ngeen ñëw fii la. waaw. fii la fi nekk. ay sponsor yi. waaw. képp koo xam ne si ne rek bëgg ngaa sponsor yi émission bu mag bi. waaw. muy tey mu Dakar Lancé. waaw. mën ngaa ñëw fii ci Baol Média. ma ne xeer bay téye sàkket da cay daro. maa la ko boo demee Dakar. waa Dakar nga jàppale waa Dakar. maa la ko waa Bambey ca Bambey. waaw. Thiès ca Thiès. waaw. Kaolack ca Kaolack. Kaolack. Mbour ca Mbour. Tëngéej ca Tëngéej. Louga ca Louga. Fuuta ca Fuuta. Ndar ca Ndar. ak Saint-Louis. Saint-Louis Saint-Louis mooy sori na de. Saint-Louis dara de. lay jël. ma lay Saint-Louis Dakar bu bon gi. waaw yow léegi dama bëgg yéen tam waa Touba. waaw. yéen ñi fi nekk. waaw bëgg li ngeen waa Touba. Touba ak Mbacké. waaw. waaw. ba pare ak région de Diourbel yëpp rek. maa ngeen ko bëggee adduna bépp gis li ngeen yor. waaw fii la. fii lañ koy bénéficié. gis ngeen mi jàppalante rek fii dara météo. maa la ko wax. wallaay te ndeysaan. buñ fi fekkee sunu waa ji ku baax ki. Diop. Modou Thiat Diop. xam nga dañaa ak a baax xam day nga rek. la sama xel dem. ah. maanaam bëy. bëy da doon aji màkka. ndeysaan. wala ab suusalam ak. jël ay gerteem wala. yor am ndoxam. ndeysaan. dégg nga. léegi nag ba mu génnee ba ci digg àll bi xam nga bu njëkk màkka dañ ko daan dox. dëgg la dëgg la dëgg la. yéen dañ ko daan dox. waaw am naa maam ju ko dox ci ñetti fan. aller retour ñetti fan la ko man mii dox. kay dox naa ko ndekk damaa réer romb màkka. ah. dégg nga ba dëpp si ñibbisiwaat ndekk. ndeysaan ndekk soo wërsëg ca nekkul. waaw waaw. soo wërsëg ca nekkul. xam naa fi ne léegi. ah. bëy bi mu yore ay bagages am dem ba ci digg àll bi. ne tëll rek tase bukki ci àll bi. cëy. boobu ni ko moom bëy foo jëm. mu ne ko damay añi màkka. ndeysaan. rek bukki xartataay ne ko yegg nga mu ne ko dit yegg gu ma fii du màkka di. ah. xoolal yegg na de daa xamul ne yegg na. bëy ni ko sànni jamra. gémmañ gi la ko wax ne ko sànni jamra. ndeysaan. Safa ak Marwa. kaaba gi kaaba gi. oh. ak météo ngoog. ak métti la lay ndeysaan ak ne ko sànni jamra. Safa ak Marwa. kaaba gi. oh. booba Màkka man moom bëgg ma taa dem moom. kooku moom. nan ma ko posé ba ci kanam waaye daal la bëgg wax lu neex. damaa taxaw fii ci corniche bi Louga Kébé. bi ma taxawee ci corniche bi. mooy oto yooyu ñuy wax nu mu tuddati yu gudd yi. tamit sa ciment. ah chez 21 la tudd yaakaar naa. mooy diiru lañ ko. diiru yooyu waaw loolu. man daal maa ngi taxaw ci kii bi di defar samay dàll. daal di collecté balaa aju ne nii ne ñemeera nag di xool. oto bi ñëw di wër rond point bi. fekk benn chéri bi doon wàcc ci gàddu saako. ndeysaan xamut la xew. xam nga oto yooyu dañoo faral di wax cas. xam nga yooyu dañu koy def. man daal sas ndeysaan. ndeysaan. bi mi maraake di tourné cas ci déclenché. rogan mis. mu ne cas. waa ji boo xam rofaat beneen accéléré. ñes tour bi ne waat cas. lépp séeréer bi tax bopp bi. daal dem nëkk ba tabaski ji.
dem toog ak gaay mi di leen netti di leen jaay xam nga nag boo nekkul nante bëgg a nekk nante di leen jaay naa leen yoo wuy su man day waa Touba day moom ñoo gën a garaaw ci àdduna di nga day man maa taxaw foofu ñuy wax de corniche njóge Kébé oto yu gudd yooyu ñuy wax G21 waa ji ne ko waaw mu ne ko bilaay walaay maa toog oto bi di geestu di tis bi gees lay def naan tes ba loolu yi demaat daw wala jërëjëf daa xaaral ma ko may amal gañ man est-ce que li ngay wax seetlu nga ko tes nee na oto bi day gees naan tes ba loolu yi gën maa mi nag wala séeréer lu dama xam ñoom xoolal séeréer bi fii la màggal si Touba Touba ngeen gi xam nga saa si intérêt bi am na foo xam ne dañuy aay saret jaar ndeysaan dëgg la ma ngay naangi rek xamu fay xoolal naka la jaar ci rond-point bi rek semi bi ni ko wàccal wàccal mu wàcce rek mu tëgg ko mbéj mu tëggaat ko mbéj jubandi ko rek boo yooyu yuuxoo wuy sama ndey mbéj nañ semi ba mu ni mbéj ada koo ñeme mbéj ke ada koo ñeme ñu ne ko lu mu la def mu ni xanaa kay dama nga daat ma yan ma ba ci kaw dóor ma ci suuf waaye mbéj ada koo ñeme ma ne ko yow kay loolu wax naa ci am lu baax waa ji maanaam day mandi ni mandi ramas ko yóbbu ko ca këf ko xam nga gars yi dañoo xaw a saay-saay boo mandee mu la jàppee dañ lay lapp ko lapp yu baax mu génn bi mu demee dawal ji ne ko yow dégg nga da laa ramasoon mu ne waa dañ maa ramasoon mu ne ko baa dóor mu ne ko dóor xel xalaatu ko xanaa kay ngat sañ a xalaat saagaw day ma ne koy xalaat ngat sañ a xalaat saagaw xam nga ne ngat sañ a xalaat saagaw day waaye luñ ci doole kat yaa séeréer si moom kenn xamul nees di def ak séeréer si waaye xamal naa la ñaar man de gis nga Sénégal gii rawatina Touba gi gis naa fi loo xam ne ci police yi buñ ci waxut maanaam moom musiba dina am ba li ngay wax am na loo xam ne warul leen man li ma gis fii man dama koy bañ a wax sax ñu koy jàppee ne wuy ma police yi nag moom boo ci wax waxal ci suuf ndax déedéet man ni ma ko gisee rek maa ngi waxee ndax dulu ma man damaa dem stade di seetaan football boobu avenir mooy football dégg nga may seetaan ba mu yàgg masafa gaanuwaay ni jëpp ci tribune bi jàdd ci ginnaaw tribune bi fekk fa ab semaine mu taxaw wallaay ba ma gisee daal tiit ba mu ne ni yan ci man daal tiit ma defe ne lu ne lay def ndekete ñi kaasu café la di naan waaw ab semaine war naa yor kaasu café di naan café loolu rafet na yow da ngaa doxam da ngaa kate kay ni waaye sëñ bi bu bëggee naan café yow maa sa ragal gii waaye ragal lu ma bu defee lu yoon dama war a am na doole naan café ma ne naan leen naan leen café naan ataaya naan dute naan sexaw naan lépp lu ñuy naan leen sax waaw naan leen lum sëng ba neexee ma ay yaa ko wax saa yoo de laa wax ma ne dëjë yaa seetaan yaa fekk waxuma ko man dama naan ko li ma wax xam naa ko man li ma gis laa wax maa ko gis muy naan café te waru ko ma ni waaw noonu la ñuy def day dugg ay restaurant di dugg may ga di lekk omelette am semaine en tant que semaine di lekk omelette nga ni gendarmerie yi sax defuñu ko man omelette restaurant googu nga wax dama ci am saa benn waay ab séeréer la séeréer bi mu ñëwee lépp séeréer see koy def waaye xam nga nag man pël laa waaw miin ko pulaar mii nag pulaar baa ko pulaar noonu séeréer samay gàmm rek la noonu dégg nga bi mu ñëwee dugg ci resto bi daal ni jugg daal di toog ne salaamaaleykum meer na nga def mais bi na ko maa ngi fi mu ne ko dangay jaay añ mu ne ko waaw mu ne ko lu am mais bi na ko ceeb da am na mu ne ko defal palaat mais bi defal ko palaat séeréer bi di lekk ceeb bi di lekk ba mu yàgg am keneen beneen client meer bi bu dugg si ne ko meer na nga def ça va mais bi na ko maa ngi fi mu ne ko ba sama pala am na mais bi na ko ban mu ne ko dama daa mu ne ko ah dawal ma léegi séeréer bi geesu ne meer bi yow meer nekkee am nga duma daa di waxuma ko defal palaat mais bi dafa ko palaat dafay am rek mu defal palaat ba dégg ko nes tuut am keneen ko dugg si daa ne meer dafa la mbaxalum Saalum waay séeréer bi ne ko nekk de am nga mbaxalu Saalum de waxuma ko defal palaat meer bi def palaat mu yet teel ma ko nag muy yet ñu toogaan ne tuuti beneen waay dugg si na meer dama yaa sa waay dama yaakamti mu ne gees ne yéexee nekk njënd ak njaay nag am na soxor man nag mosuma xam ne njënd ak njaay am na soxor meer yow nekkee am nga yaasa te waxoo ma ko defal palaat defal palaat muy ñeent muy yet meer bi def palaat jox ko yaa ngi dégg ñu tegaat tuuti am ko dugg si ne meer defal ma cere waay def na ko waay yow cere añ cere démb jéem de mu ne ko waay defal ma rek bëgg naa mu ne meer yow nag nekkee xamuloo ma en tant que séeréer bu toll nii man dugg ci sa place bii cere am fii te waxoo ma ko meer soxor nga waaye defal palaat
muy juróom muy juróom. mu jàppoo ko noonu rek ku laaj mu laaj ba laaj fukki palaat ak juróom ndeysaan. bi mu laajee fukki palaat ak juróom yi nag ba noppi maire bi moom day bañ waa ji rëcc ndax li mu lekk fukki palaat ak juróom bëri na. waaw jàpp na ne jàpp ne mun dafay yëpp. mu ñëw si séeréer bi. na ko waa léegi indi xaaj bi mu ne ko yee maire defal ndànk tam leegu ma. mu ne tam léegi. moom mu ne yee maire defal ndànk tam leegu ma moom nekk fukki palaat ak juróom yi lekk yëpp tam. day waaj a commencé. xam naa yaa gis naa ci séeréer boo xam ne. ba mu duggee ci restaurant bi. daa laaj ñetti palaat. yi ceeb. ceeb laaj ñetti palaat yi mbaxal. mbaxal pare ñaan xooñ. ñaan xooñ. ñaan macaat. ñaan macaat bàyyi desal foofu mu dajalee ko lekk. ba pare génn taxaw ci bunt bi daal di fudd daal di géex daal ni moo teemaa wàññee ko far añ benn yoon waaye. ay la kooku bu añee na jël sama numéro woo. nee na daa mos rek nee na tey moo dëpp far añ benn yoon. boo fi añee yow man am nga man maa leen ko wax yéen a ngi ci émission bu mag bi ah. bu ñu koy waxte de waaw te mu takar naa tey la de képp koo xam ne bëgg ngaa participer ci émission bi. da ngay dugg nga woote ci 76 496 17 77. 77 fii la yu baax yi ne. wallaay. maa la ko koy may nag. sëñ Abdou Fatah Ndiaye fii la ne. moo tax man fii lay defee yu baax lu baax a baax. lu baax a baax. police Abdou Fatah Ndiaye. yaa ñu ko indil diwal ba xam. may nga si Abdou Fatah Ndiaye. dal na ci raw na gars yi ca rawakaay yu njëkk ya xanaa xam ne xamul dàq ci àdduna course bu ne prime nga teel a tëb waaye boo xaayee ba gars yi daw ko topp seen ginnaaw doo dem jot. xamoo ne maanaam. mbir mu nekk. mbir mu nekk. ña nga dëkkal xam nga ku nekk li ñuy wax sàcc bi du raw. ku nekk mën nga koo def kii mais ñamu dëkkal. ndeysaan gis nga bu nekkoon ci jubali wala muy def lu mu mënul. maa la ko wax ñun duñ ci ànd. maa la ko wax mën nañoo bañ a wër nag naan xamul dara. ndeysaan waaye damay toog jàpp saa bopp. maa la ko duma wax fenn man na. dëgg na man dama cee xam dara. maa la ko wax yëf yi ca bàyyam la woon. ndeysaan dégg nga mu ñëw tàmbaliwaat dolliwaat jël yëf yi bàyyam dolli ci yëf yi boppam. waaw te xanaa xam ne askan wu ne. bu ca bàyyi nekkee def lu kéemtaane du ñàkk doom ju ko ca doon. ma ni garab xanaa xamoo ni lañ ca gajje bu jibbiwaatee rek loolu lay doon. ndeysaan da ngaa mas a gis ku gajjeeg nii maanaam bu dama bëgg bu saxaatee ami mango. ndeysaan da ngay toog ba dee doo lekk mango da nga koy jëndi. tus doo ko yëy moom tus doo ko yëy moo tax dama ne fi mu toll nii damay bëgg yenn saay di jëndi ma may son ndeysaan bu ma mayee son ma def samay ayca suñ boy ndax xam nga man am na yoo xam ne waaye suñu dijee bi ñaanoon nag bëgg nga ko nag nag ma daal ñu ñàkk ba sonn waaye jee taxawal di jëmay ma maa gis doo xam ne lu mu xoolal wal fajiri wala yaari xasri wala déedéet bi télé wal fajiri télévision bi waaw maanaam tam xarit waaw gën a jàll damaa gis ñuy def yenn théâtre ci tam xarit ndeysaan am ca waa joo xam ne daal ba mu ne tëll ma ni wuy sama nday King Kong kañ la commencé jouer théâtre ki nga mel ko ne ma du moom saa njóogoo ma ni léegi loo ma saa njóogu mi lu ko dal ñaaw rek kii de bu dee àjjana la war a jëm yàlla nattoon na ko ñaawaay yéeme na de xanaa kaay nag nga wax la dara ñaawaay ak ama ngor xay waaw xam nga ñawaay du tux waaw du sanc du fay rafet moom du tas du déplacé wu waaw rafet moom boo bu màggal gi dugg si ras ngay njëkk a def waaw sa kanam gi mel ni fu ay yambar moo tax maa ngi lay encouragé sa njóogu sa ñaawaay bi bu la ci dara jëlee maa ko wax de bilaay ñaaw baax na fexeel ba xam waaye ni nag nga def ko sa baax bi lay da ngaa dem wal fa taamul ko ñaaw waaye xaw ma nan FM ko ñaawa nga fanti foofu FM nu mu tuddati RFM di télé ba TFM FM ku ma ci kay def émission bëccëg bi waa jooju rek ban moo ay daaw ay daaw moom laa doon ba ñoom ñaar moom mënoon ba école moom wallaay man xanaa xama daa leen doon jaawale bu ma saa ni teel la ma ne kankang ñu ne ma déet kii kan ma ne xanaa kon saa njóogoo gone man baax na de surtout bu nee nii ci photo bi nag ak kolma bi ndeysaan pourtant nag lu am solo lay waxtaan ku baax la nag waaye nag dir yàlla du tëj buntu tëj fi ne da waa jiri do ni jëmm ji ñaar xam ma ci biir ne moo tax ma ne yéen saa damay toog moom yàgg sama xel dem dara xam nga man damaa mën a taasu moo tax yéen saa damay toog moom yàgg sama xel dem ci taasu ma taasu ko ndeysaan muy te bi fi tasaay daw di wàcc yaakaar naa 2012 la wala xaw ma 2013 bi fi tasaay daw di wàcc ma xool tataay nga xam ne sa waay dañuy yab rek waaw du fees mukk moom kat léeg-léeg nga gis ci yu doy waar nag. ma gaañi léeg-léeg gaañi suñu dëgg. di riisu. nii waaw bul yàq suñu taw a yow tam. maa ngi jéem maa ngi jégalu ma këree tataay bu baax. moo tax ba ma xëyee. gars yi des tataay li ñuy yeb may leen def leen daan tataay dañoo xeet di li moo tax ma ne yaa tata. yaa tata yaa tata. xoolal yaa mujj a waat ci ñëpp di yéeg. yaa tata. xool. yaa tata yaa tata yaa tata. xool. yaa mujj a waat ci ñëpp di yéeg. yaa tata. tata am na njariñ. maa la wax lii.
tata njariñ la bari waaye ci biir njariñ tata gi nañu ci di may tuuti son ma defati sama mani ñëw bu fi fecc nag ma ne du ma fecc waaye dama yëngu man moo xam nga ne fecc li ma daal xam naa ko bu fecc man du ma fecc bu ma yablu ci Sénégal du ma fecc may ñole dama noir may yaay jaara bu so amoore tata sama fan si ni ñu ma bëggee noonu laa leen bëggee lii may def yéen a ko waral yéen a tax may sonn adi góorgóorlu ayca jël leen loolu yéen a ko moom ak loolu ngeen këpp dalal loxo kilifa diine yi fi nekk ñu def ci ñaan doo jël ñaan jël ñaan aji ay na ñaay sala bi di ñaay ñaan di yegg si na ñaan nga yegg si na de maa ko wax ñaan gaa ngi fii ci boor bi la maa la wax lii may jamaa noir am naa jama soxna Bali Muntaxa sëriñ da lay mënal ndeysaan wallaay ndeysaan na ko baax bu baax soxna Bali Muntaxa kon daara bi ñëw maa moom a dëkk ca daara bi ñëw ak man yu baax di ko def sëriñ sooy bu mooy sa baay sànni ma ñaan waaw maa la wax lii manu bàyyi yaay nga dëkk Touba baay ma dëkk Touba juddoo Touba soxna Bali di la ñaanal ca nakul fekk sa dara sol sa gëli la amal sa barko gële boo jëm jàng di si amee ñoo moo ma fi di ndeysaan kër maam Bam bi waaw war nag yi waaw léegi nga gis nag yi nag ndeysaan gis nag yi léegi mu dugg si war nag yi sax sàmp rek xale bu xees a xees loo mel ni sax ni ba leer sa yaramam sa yaw sa waay jigéen dafay tootale ku yaayam mu koy digal lu mu xam wax ko ko yow ko faal na si luy sa nag yow itam sinap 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 bi ci kaw la sinap sinap ku sinap sinap kay yéen ñu sinap ku sinap xale bi ñu muy sinapé way seen sa ba rafet xeñ ñu neex wallaay ndeysaan mais sinap bu rafet boo demee ci del sinap doole ko taaru loolu ànd ak film xeñ ñu neex ak a jëm ba ma ak a rafet waaw maa ngi de waaw man de war na waaw yow sax ñaawaay dina la ci nag yi loolu la yow jama man lay est-ce waxal que kan yi man daal baal baan yow baan nga xam ne tax ba mu jeex waaye mag may xas nee na koy xasal daal baax ah yow tam xoolal sa kanam gi ne daati mag yow war nga xas kan sa kanam gi daa ñëw man baax na jeex nga ma waaye surtout ñi mel ni ndox ba ngay góorgóorlu di waxal man na fa yam nag man du fa yam yaa déclenché yaa indi coow li nag coow yu ma la xase da fi mer de ma ne la man faalewu ma la dégg nga wala yaa sama sama gën mel ni foo si jaay nii mën a jël loo mën a dara ñaw kanam gu mel ni mbaxal moo xam ne ay gone dañ fa sukk jaxte bee ko ba bàyyi ko jama man ma roq na na jeex jeexul xam nga ma de bu ñuy wàcc ma lay def lu bon man boo ko mënee fi nga koy defee àdduna bépp jàkkaarloo dégg nga man dama koy làq waa adduna bi dama lay làq ci suba nga waaw lu xam nga bii xam nga bii xam nga ko sinabal mbaa nga ba aka bari wax na ngoon soosu mu tudd xaaru Boubacar la Diallo ilaha illallah lamañ wi day booy boobu maa xam ñoo bokk noonu benn école bu ñu doon jàngee dara xamu ko woon sem 2 mu doroo ba sem 2 laa la wax non sem 1 sax àggu fa moo tax man yaa bi gone yi jàngun man ba may jàng ba wala jàngi xew man damaa jàng ba sem 9 sem man dem naa ba sem 45 dégg ma sem 9 laa bàyyee man jàng ci man la dëkk man dem naa ba sem 45 mais gis nga booy bi man bu doon doon waxkat yii rek dina ma jaaxal gis nga école wax rek da daan wax di wax wuu booy bi moo mën a wax mais yow xanaa xamoon ne yow am na loo xam ne mënut a réer boo nekkee gone wax nan la bàyyi boo màggee na ngay ratatati man dinaa wax ba yàq mbir mi man gis nga maanaam gone la may doon ëllëg dee ko xool dee ko yenn saa mu signalé ko ci ndaw waaw ci naam waaw gis nga gone yi nga xam ne ay yambar la ne doon ñu leen def loolu ne ban doonee gone bu ñuy foofu ci seeni morom ñooy doon baam bi maa la ko wax de jàmbar lu leen di war moo tax man ay jamono bu ñu daan def gar bombe ndeysaan ba woy wax kane gar bombe doomi ragal lu ci bokkee gar bombe doomi ragal lu ci bokkee gar bombe ma ne pëccët ndeysaan nga ximet ñëw taxaw ne maa ne ci biir wala maa ne ci biti yaa ci wax ma dégg ndeysaan loolu am fi ragal yi daal ne ñooy ne ci biir may ne maa ne ci biti ñett tey dugg ponkal ndeysaan ngay xët rek moo su ma nee yaax taxaw booy ne maa nga la jàkkaarloo ma di ma xool ma ne nii bu ma nee jàkk ma fay mbëkk jëkk a fekk ba ma ko ramassé waxuma ne géebu waaye day génn koñ ba moo tax mais la booy ah da ngaa war a xam man maay kan man maay borom ci cylindre yi
gis nga Sénégal ci boppam. maanaam gone yi lii tax kenn amul fit. maanaam ñoom jamante paaka dong nga jàpp na ni moo di fit. te xam naa maanaam Sénégal xoolal ba gaynde sante Njaay la yëf fi yàqu. xamoo ne gaynde bu njëkk Jóob la santoon. daa taxoo. koy wax loolu taxit xoolal léegi gaynde ñuy jàpp di dugal ci oto di dugal ci kër di raay. léegi gaynde dootul gaynde. di toog ak gaynde. moo tax may la. xoolal bu njëkk amoon naa benn maam joo xam ne. maam. waaw maam la ci yow daal. waaw. léegi boobu gaynde Jóob la sant. ndeysaan. maanaam paa bi dafa ànd ak doom ji. di bay ci tool yi. ndeysaan. lu ma man. dégg nga. bi ñëwee di bay. waaw ndekete tool yi ci wetu xur bi dend ak tool bi. dafa am gaynde gu fa jooxu. te xur gi te yëguñu ko. tool ba dana doon tey de. bi ñëwee rek. paa bi commencé moom dafay ñëw rek. waaw commencé roof gox bi. ayca xam nga rek waaw. jaxaay rek. jaxaay wala jëlee roox. waaw roox. waaw roof rek. dégg nga. nay rafet roof bi kenn. roof bi man da ngay xam fi may roofe rek. ku nekk fa nga ko bëgg a roofe rek. waaw di roof ko ci mbay mi nag loolu laa bëgg. man nag ci mbay mi laa ko roof. waaw kon yow fa nga bëgg a roof. doxul ci mbay ma kay. léegi. booy bi moom dafa ñëw samp gox bi rek. commencé takk seen dër gi. ndeysaan. naan nii. di xeeñtu. paa bi naan ko Moodu. bàyyal looy kii nii. ndeysaan. man ngaa tappale lool. doom ñu ni ko bàyyi dafa ndànk. bàyyi gaynde ngi xeeñ de. kooku bakkat yi nag baax na de. bakkat yi baax na trop. loolu sax gaynde koy xeeñ. ni ko bàyyi gaynde ngi xeeñ de. paa ni ko Moodu. xoolal damay. yemal foofu yemal maanaam xam nga lan nga wax rek. ci sutura yemal foofu. daal di tudd loola yéen a ma gën a xam. loola. maanaam li ñu def ci matière rek Dakar doo xam ngeen ko. waaw kay mu ne ko damay def noonu. waaw Dakar dégg nga. waaw. bàyyil nga naan may gaynde ana gaynde nga xeeñ. Moodu ni ko bàyyi te nga def ndànk li may xeeñ gaynde la de. ndeysaan. boo ne jël gob bi nar ko ñëri bàyyil nga naan may gaynde Moodu ni ko baax na kon nañ bay. ndeysaan. ñu roofa ko roppi ba mu yàgg rek gaynde gi naawe ci xur wa. wul si leen attaqué leen rek. Moodu ni ko bàyyi gaynde ga. ndeysaan. rek ñu tëb daw. attaqué garab gi. yéete garab ga. gaynde ga yendu fa di leen xaar ci taatu garab gi ba timis. gaynde nga ñibbi ñu wàcc ñibbi. ndeysaan. ca suba ga ñu xëy si. paa bi ñëw daal taxaw bi mu ñëwee commencé bay daa ñëw taxaw di xool Moodu ba xam. di xool ba xam. Moodu yénnee ko ndox mi samp ko bi di taggaat seen gi. paa bi xool ko ma yàgg mu ne ko Moodu li nga def yeex na de. bu fekkee gaynde day xeeñ waxal ñu ñibbi. waaw bu njëkk ba moo waxoon la génn. ana gaynde xeeñ la ko wax waaye day ne ko Moodu li nga def yeex na bu fekkee gaynde day xeeñ waxal ñu ñibbi. ma ne ko ñëw. waaw boobu de moom. war na wax ci moom nag. bu dee yow na def. kan naan. yéen tey laa lay nekk sama jaloore dootoo xëy si. yéen tey laa lay nekk sama jaloore. ba nii doo gisan ci dëkk bi nga xam ne alu kase la. ndeysaan. moom ñu may ma fa kër. ba nekk ma dëkk ca pàkk ba. ndeysaan. xanaa cité bisaab la woon. cité bisaab boo. angal si lan. boo rombee cité bisaab ci jàddu koñ bi. xam nga foofu daanale woon. waaw waaye amoon nag garab bu sedd. chaque ngoon ma gàddu saa baraada ak saa kaas dem teg ko te di ataaya kenn ñëw faa toog ndax dañ ne foofu tànk saan gi gars yi dafay rob ma ñëw lan saa ko seen tëdd ku ne ñëw fëgg ma ne ma jugal fi nga tëdd wóor gaynde yee tax may leen di ngeen te booba gaynde Jóob la sant nag. moo yow boo ko soxal la nu def gaynde yi. may leen def leen ndànk yooyu maa xamul moo tax ngeen naa ma gaynde fi jaar may leen ma tuuti ba gaynde gi jaar def ma woon leen nii def gaynde moo tax gone yi amuñu fit ma toog ko ba wari tàkku saan te léegi jékki-jékki ma mel ni lu nekk luy riir. ndeysaan. xam nga gaynde nag daa am doole bëri na daa métti ma mel ni lu nekk luy riir ma dégg bu dëkk yi naan kap nga xam ne nit ñaa ngi tëju. xanaa foofa doon àll na nga. foofa àll nga waxoon ni ba pare. xanaa. kii garab yi ñu ne la kap garab yi ñu ne kap kii garab yi. waaw juum nga. alaay ma ay. yow kay. yow dama bàyyi ma defal ba pare. yow bi nga doonee gone. duuli paraan la daan jox. bi nga màggee ñi lay jox war da fen. bi nga demee màgg di naan soow ngàcc moo tax fen kay moom boo ko mënul moom. man ñëwal garab yi kàpp. ma lebal garab yi kàpp. garab yi kàpp. waaw. bi garab yi kàpp bi naan kàpp. ma ne oh. daa mel ni saa waajaa ngay ñëw de. wallaay. ma jug takk saa ndoom ba mu baax. jël saa jaasi wékk sa mag. boo ko di saa daal ba mu baax. ak saa kawas ba mu dëgër. wax saa caay nii laa def caay ji booba. ne ko nii. ñëw ko ci ndomba yi. ne ko nii. ma mu baax. daal di taxaw ci taatu garab gi nii. man daal defuma lu jékki-jékki rek. dégg naka jaay yegg si na. xaw ma jóoba jub. jóoba jub ba. jóoba jub ba yegg. jóoba jub la sant. ma ne glace. ndeysaan. day naan dana daw. dégg nga li ñu naan dana daw. ma ne yàq taxaw. kenn gi ñëw romb ma jàll. boo yëru ci garab gi def nii. kenn gi romb ma jàll. ba nii. romb na ma jàll lu ma 30 minutes kenn ñëwul.
ne tuut am ku ñëw ñu xool xam dee na am déet wala man nu mu demee nii man daal naka ñu ma ba mag nekk xam naa ko yàgg ndax gaynde gaa moo tiit man kay saa rek yëf yi maa ngi ca pare ca kàpp-kàpp ja man nag ba nga fa nekk sa kër yow kese ba mu yàgg mutu yi di kàpp-kàpp man yaa kii nee naa la garab yi boo man génn naa ci yëf yi bi yàgg moom kay fenal say fen rek te génn ma ci wuy ma loolu nag duñ ci yegg maa ngi yow de fenal moom dama ko wax fii xam nga garage Dakar gii amoon naa fi problème gii nii waaw fenal bañ na dañ ma ci yóbbu tribunal dañ may tëj tribunal wallaay benn dof man daal xaw ma dof bi fu mu joxe ndeysaan waaw gis nga dof bi maanaam day taxaw ci kaw tëli bi di def nii di xool li nekk ci kaw étage yi ndeysaan ndax njool dégg nga camion yu mag yii bu tëralee ci tëli bi camion yi ci ron kii bi la ñuy jàll comme booy génn ab dëkk yooyu gars yi def nga xam dañ ko tabax nii oto di jaar ci ron bul yàq damaa tiit dof bi mu dëralee garage waaw dëralee dëkk bi kenn demul kenn dikkul waaw ma ñëw di jàll gars yi di ma téye waaw wala yow da nga ko gëm fekk gëmu ma waay ne gëm naa la wala léegi loolee ku kontaan du ree ma ngay kontaan da nga bëgg a wedd rek bu fekkee naa rek dof bi ma ñëwee waaw dënn bi di riir ah man ma yaakaar sax seen musique lañ fa teg baafali ma xool gisuma dara man dënn bi riir waaw waaw mu ne ñaari musi ma ne ñaari musi gi nga bi mu ñëwee dama xam nga dul yoo cag xaw ma dul yoo cag lan nga xaw ma apotoli xam nga jàngoon naa fi day gandu apotoli bi ma war dem naa tourné bi ma ko dóoree xool bopp dafa naam ñu ne ma jaasi lañ ko dóor dóoroo ko jaasi entre loolu ci la ma gars yi téye 45 jours di ma enquête di nga daanawaat yëpp ci la ma gars yi téye di ma enquête bu yàgg sax ñu ma jaasi nga ko dóor man na dóoru ma ko jaasi waaw xam naa caméra yees surveillance yees yi nekkoon foofu ci banque yi newoon foofu bu dul woon moom duñ ko gëm duñ ko gëm loolu kay waaw waaw li ma nangu yow da ngaa soof nag yow lii moo la yàq man déedéet man xoolal fekkee sama waxee sama yàq da nga koy weddi man dinaa bàyyi wax man dama moom wax damay ree comment mu dee waaw booy kii ñu kii tuuti suñu yaram xaw a kii soof doo yeggale lu ma yeggale ba maa ngi soo waay yow itam yàq nga torop waay waaye jël sa temps man booy bi néexuma dara quoi nga ma jël sa temps la muy jëlee temps ay parparloo yi nga xam ne laa gën a bañ boo ko nee may ma sax may na la ko yàgg booy bi parparloo wut day parparloo nu muy parparloo boo ko nee may ma sax may na la ko waaye yàgg ni nga ko waxee may ma soo déggu la waaye ba sa caaxaan yi njool mi njool mi gaynde gi nag ay njool mi ci garage bi moom njool mooma de ay ci jël yoon mel ne jàpp xanaa ma tax mënoo yëngu. gaynde gi la tàngoor loo nii de gaynde gi yoon mel ne jàpp doo dem ba ba de. yoon mel ne jàpp. ñool mi ñool mi. xam nga fi ndoon ni xamoo koy jaaxal barke sëñ bi laa wax barke borom ko saanaar ba mu loxee daa lay doon amul ma dem te ñëw ba mu loxee daa lay ñax fi ba nga ni waale do xamee na